est-ce que di woor te doo julli maanaam moo xam da ngay nelaw wala loo mënti def waaye doo julli ndax dafa yàqu koor gi wala yàqu koor boo seetaanee vidéo bi di nga si am lu la leer avant loolu bu fekkee abonné go nga abonné aussi tamit ngeen vidéo bi boo ko mënee partager ba kenn mën si jëriñu question la boo xamante ne ñu baree bari dañ koy laajte mooy dañuy laajte ba xam nit ki nekk ci weeru koor daal di woor moo xam day nelaw journée bi yëpp moo xam bu jullee fajar pare day nelaw ba timis wala dafay nekk si ay soxlaam ay lido wala lu mu doon ba du julli ndax kooku kooram dafay yàqu wala du yàqu sa koor yàquwul maanaam am nga koor waaye xamal ne wallahi alazim nga dog koor gi moo gën a woyof nga bañ a julli maanaam nit ki ñeme yàlla ba du woor moo gën a woyof lool nit ki ñeme yàlla ba du julli xanaa xamoon ne ki nga xamante ne moo farataal ci yow koor moo farataal ci yow julli te julli mooy mbir bi nga xamante ne bu jàmbi ñëwee yomal xiyam maanaam bu deewee ba ñëw yomal xiyam moom lañ ko njëkk àtte bu baaxee am na 1000 chance waaye bu bonee rek mar d'état kon naka nga mën a sàgganee ci mbir mu màgg boobu noonu di concentré wu ci leneen loo xamante ne lii moo ko gën a màgg woor yàlla subhanahu wa taala daf koo def ngir nit ki ragal li nga xamante ne mooy borom bi subhanahu wa taala laallakum tattaquun amaan na di ngeen ragal borom bi subhanahu wa taala bu fekkee ne woor gi taxu la ngay julli bu fekkee woor gi terewu la ngay wax lu bon terewu la ngay siraan lu bon xamal ne sa koor gi de daanaka xiif ak mar rek nga am bul nanga mukk wala ngay sàggan ba caaxaan wala nelaw di la yàqal ngay julli ci li nga xamante ne moo ci biir weeru koor partager vidéo bi sa beneen mbokk jurit xëy na dina jëriñu. yow mi nga xam ne da ngaa nekk ci koor ba noppi di carte xaalis di jouer 1xBet ak bépp carte xaalis bu mu mënti doon déglul ni carte xaalis di def ak sa koor. bismillah carte dafa xaraam ci bàkkaar yi mag yi la bokk. woor ba pare di carte lan mooy atteem ki nga xam ne daa woor ba pare di carte moo xam da koo jaarale ci carte électronique yi comme xBet wala muy carte physiquement kooku kenn du ne bés boobu kooram gi daa yàqu bu ëllëgee da koy fay déedéet. waaye nag li nit ñi di yaakaar ci koor gi moom bu mu ko yaakaar muy payooru yàlla ak ngërmande yàlla ak ragal yàlla gi taxoon yàlla farataal koor moom bu mu ko yaakaar nañ taxale ñaar jaamu yàlla gi wér na yàlla nangul la ko fay la ci tiyaaba ak jaamu yàlla gi wér na wàcc na la waaye nag la ci yàlla di fayee moom bul ko xaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne koo xam ne bàyyiwul wax ju bon bàyyiwul jëf ju bon yàlla amul soxla ci muy bàyyi lekk mag naanam yàlla soxlawut kooram gi kon kooram gi wér na kenn du ko wax ne yàqu na comme ki nga xam ne daal lekk wala mu naan te tey ko bu ëllëgee da nga koy fay déedéet kenn du ko wax loolu waaye kooram gi moom bu mu ci yaakaar ëllëg yàlla di fay nit ñi muy yaakaar fayeeku ndax jëf ju bon jooju mu def ci bëccëg bi wallahu aalam. ndax nga patu ci bëccëgu weeru koor loolu dafay yàq koor. ñaareel ba mooy dangaa yeewu sa tuba bi tooy xepp li ko waral mooy ba ngay nelaw dangaa gént di jaxasoo maanaam dangaa gént sëy ba génne mën nañu ndax kooku kooram googu bis bi maanaam bisam boobu da koy fay après bu koor gi jeexee. bu fekkee bëgg nga cee am lu leer maa ngi lay ñaan nga teewlu vidéo bi ba mu jeex incha allah waaye tamit képp ku abonné gul maa ngi sàkku ceew nga abonné aussi tamit nga amee vidéo bi te nga partagé ko bu baax a baax bu ko defee boo ko jëlee ñi mën sa jot ko defee tiyaa bi tamit gën a mën a yaatu. première question bi mooy ndax pâte dentifrice day yàq koor wala du yàq koor déedéet pâte dentifrice du yàq koor waaye fexeel ba sooy borosu pâte bi bu mu yegg ci sa put ndax bu yegg ci sa put day yàq koor gi boobaa su koor gi jeexee bis boobu noonu da nga koy fay. ñaareelu question bu mooy da nga doon nelaw nga yeewu sa tubay bi tooy xepp li ko waral lenn la mooy ba nga doon nelaw da ngaa gént ji jaxasoo ba génne mën yi boobaa nag dara du la war sa koor gi da nga koy continuer li lay war kay lenn la mooy nga dem sangu ji nga dem dindi soba bi boo ñëwee nga yeggale sa koor boobaa kon dara du la war. kon nag ñaari question yaa ngi noonu yàlla ñu yàlla may kooru jàmm.